te représentes? Je suis Moctar Kebe, président de l'Assemblée des Islamiques du Sénégal. Monsieur Kebe, est-ce que vous pouvez un peu revenir sur le sens de cette conférence que vous venez de nous entendre, portant sur le terrorisme? Mais surtout, nous fâtons nos militants et sympathisants venir courir l'islam, courir le yohamé, les renforcer, les pouvoirs de l'union, les tous les réunis, les gens qui nous ont dit stabilité, du coup, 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 lepp lo xamné li jëfëndiko doole la wala jëfëndiko xadar wala jëfëndiko violence ngir fayal mer ak lu ko mëna sabab doobu ñun dañ koy condamner di ko ñaawlu di bayyi lo xel suñu wa réew ñu démé no mais en même temps ñuy bayyi lo xel ñi nga xamné ñoy ñi nga xamné ñoy nité fu réew mi que ni question du terrorisme du question de sécurité kessé même bu féké né dimension la bu ci am solo wayé question la bo xamné dafa multidimensionnel. Donc dañuy jëfëndiko li ñu am ci ay possibilité yëpp ci cadre de concertation bu yaatu ngir tëral ay matuwaay boo xam ne bii duñu betti kenn duñu joxañ kenn bu ko defee ñun waa réew mi ñëpp ñu ànd loolu dañ ñu permettre ñu mën a sàmm ci suñu réew à peu près loolu mooy sens waxtaan bi ñu doon def fii di ñaan yàlla mu defal ñu tawféek ba nga xam ne suñu réew dana aar. Waaw mu mel ni ci biir waxtaan bi maanaam dégagé wu la position risque ci terrorisme bi ndax tey ñu mën nga ñu wax lan mooy position risque. Non, risque disposition dafa mën a mas a constant mooy risque dafa condamner lépp loo xam ne li forme violence la ak bu mu mën a doon ak fu mu mën a jóge ak ku ko mën a jëflante. Léegi loolu mooy suñu position de principe boo xam ne bii waxtaane nañu ko fu ne jëfle nañ ko fu ne ba nit ñi xamee nañ ko mooy dañu condamner terrorisme dañu condamner violence forme bu mu mën a doon fu mu mën a jóge ku ko mën a jëflante. Beneen bi mooy dañuy woote ñu bañ a joxañ nit na ko lii mooy sa jubluwaay tant amuñu loo xam ne lii cislaay la preuve la bu feddaliku boo xam ne bii mooy wane ne kii taxawul la nii wala jëflante na lii. Donc loolu mooy suñu position moo xam ci violence bi nga xam ne dafa xew ci biti wala li nga xam ne dañu yaakaar ne dafa war a xew ci réew mi ñu ne yaakaar toujours mënul doon loo xam ne day tax ñu tuumaal nit. Nit bu ñu ko daa tuumaal il faut ñu am loo xam ne lii dañu ko téye muy preuve boo xam ne bii loxo ci saag wala jëf joo xam ne ji dana fàng bu ñëpp def ko. Loolu nag teewul réew mi jël ay matuwaayam jël ay fàggandukuwaayam mais ci cadre lu loi wane ci cadre yoon ba nga xam ne kenn du toon kenn kenn du bu doxatal kenn bu dee tubaab bi kii mu nogo rek.